xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey ñaar ñu bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey borom xam-xam yi may laaj ñi de sunna la am sos wala boog dañuy jënd aadal islam sama tontu man damay laaj su ma xamoon li nga doon du ma am sa mbëggeel waaye xolay bëgg te du laaj ci ni géwal nga wala géer xamewul jaam jaaxañ ka lawbe wala tëgg xolo wax dëgg ndax ñooy mujj bokk benn tëdd mag ma nii bëggante ata ngi bàyyi ne duñu mës a sëy ndax wi kat nee na du ko fekkee xanaa bopp mu seey xool naa xoolaat xaw ma affaire bi lu mel du rôle ndax wi kat lu mu métti métti si ñun bàyyi si ay waxam la ñuy nuur fu ñu xalaat si mbokk gi dem nañ fa ngir nu affaire bi di moolee fi ñu dem jëlee ay wax yu dëgër baroo sax mool affaire bi seet naa seet xaw ma nan laa koy jàngee ndax wi kat yaakaar naa ni du si lii la suñu dund gii di jegee sama dund gi may dund léegi ni ma koy comparé comme que daay ba ñu waajal ko ba pare ñaar ñoo bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey ñaar ñoo bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey yaakaaroon naa ni man su ma bëggee jullit ni man dañu may takkal wéy dañ la war a takkal bañ a toog fii dama indil ay wax yu takku te wax yi kat lu muy bëri bëri teguwul ci wàllu alquran wala xadiis man sax dama waaru waaw ndax façon xalaat lii daf ñuy jubalee wala ba gaañ ñi daf ñuy jubalee ndax jotul ñuy fàtte affaire askan gëm bis dina ñëw kenn ku nekk ñu gësal la askamb te yàlla ne ki gën a tedd si moom may ki gën a ragal dañoo jéem a góorgóorlu fexe ba ci boobu rang te dellu wax ne jullit ci lu tey mbokkam wala bokk suñu gëm-gëm bi ñëw wootee dañu ko bokkam ñaar ñoo bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey ñaar ñoo bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey coono gi ma nekkee mbokk yi nekk samay nopp rawatina ndey ak baay ma gis ne li jaratu ko ma bëgg sama xol dal di bàyyi demoon naa ba lekk sa ay duggee sama jémmiñ dañ ma koy xol lii yëpp lu ma ko tegoon mooy li ma arrivé woon dama ko dundoon ak sama xol si loolu ma toppi waxi ndey ak baay dem takk ji doomu nijaay wala doomi bàjjen en tout cas si biir mbokk ji lenn rek moo ma si jaaxaloon mooy mujj gi waaw sëy bi moom ndax dina neex ni suñ ma bàyyi woon ma takk ki ma bëggoon si bànneex te lenn rek ngeen xamul mooy fitna bu tegoon suma kaw man nii bu ko raw moo tegoon si kaw man yi ñu bëgg gëm yàlla te xam ne lii amaana moo gën ci ñun ñii right mooy lu gën ci ñun ñii ñaar ñoo bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey ñaar ñoo bëggante ndey ak baay ñu ne duñu seey ngir affaire xeet ak waaso man ma foog di ñaan bokk yàlla diine mun nañu seey alright now big up all my people ay so bàcci fàttew ma it meer kumba fi la ci nuwaat dugg jaañ xadi di la bégee lu bari LG maa ngi bégee meer Mbodjo maman Ndama Diouf maman Jaari Si mu la fàtte su ma jàqee nga jifal su ma xiifee nga rekkal LG